ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV tous baa ngi noonu Gris 2 ànd ak waa Fass Ndakaaru di rakk ci Gris Bordeaux ndeysaan attention Gris 2 lamb dafa garaaw lamb daa neex mais doomu dangu mobilisé na de ndeysaan Gris 2 tamit mobilisé na attention Gris Bordeaux mana koko koy sañ-sañ Biram Gueye Kewé yaay Awa Diagne Jaxeeri Baye Mangane dina la waay doon mu dëgër dëgg la waa bee ko nga ñëw waa kër Alaaji Wee sant Baye ndeysaan seen maam moo doon bañ gënewal Ndakaaru dëgg la kon tey soxna sii di kii dama soxna jaara sama yaram dafa daw dëgg la dama toog indi ay mbër man Fass man laa mais da nga ma yëngal ndax boo nee sañ-sañ Biram Gueye Kewé Awa Diagne Ndakaaru lëg daaw da ko moom pour mu yeewu ñoo koy bàkkal lii dégg nga li mu wax am na solo dégg loolu la mu wax dafa leer ragal féete day xañe wërsëg dafa doon Fass xam la ne Fass ndeysaan naanaan la jàmbaar la ci Serigne Ndiaye 2 Gris Bordeaux Gris 2 Lac Rose Boy Plateau ndeysaan loo gis mu ngi ci état de waaw pare na de waaw ndeysaan
Gris Bordeaux ngi noonu